maa ngi tudd Aïssatou Niang section Thiaye localité Ndam Lo. أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تهدي هوائجنا يا واسع الرحم الحمد لله ذي الإيجاد والهدم مؤمن ذي الوجوه ذي البذر ذي الهدم ثم الصلاة وتسليم يفوق على مسك ورعد على ذي الفضل والهدم. bu dee suñu teewaay fii si Tiwaawan xam nga suñu kilifa Cheikh Sidil Mouhamadul Moustapha Sy def ni tey dafay def si gàmmu moo tax ñun ñu ànd ak suñuy kade jóge suñu dëkk déplacé wu ñëw fii fépp pour ñu dem teewu ji ko lépp loo nga xamante ni moom moo nu fi indi ndax moom jaral nañu ko. wa alihi muqtadi nal hiratil kurama al muhtamisiyati muhtari wal hadami mar adal radwal wal haudal hibumil hadi liha wajara damu من العالم وإنه إذ أراد الله نشأتنا أبان بالنوره نور النبي العالم إن العوالم لها وشافلها آسيات طلعت من أفضل النسم. bu gàmmu jotee mu ne dem leen gàmmu ji yaakaar naa ne bépp kade wala bépp mustarsit mu ngi yëg loo nga xamante ni musu koo yëg te dina xamante ni kilifa gu màgg woote na te dina xamante ni kilifa diine woote na moo tax bépp chaque tout le temps bu wootee pour ñu ñëw si course bi dañuy am yëg-yëg wala suñu xol di neex pour ñu ñëw fekk si fii si course bi. وعلم الله دين نبوته وكان آدم بين النفس والنسم عيون الأرواح من نور الهدى البجسات فإنه الجنس لا مادن ستمي وحله الأهل هبا سل الأنبياء لظهوره مهدمة فعلم ولا تنمي في عالم الملك والأرواح تابعة للروح والجسمها ذا غاية الكرم وكان محتجبا من الحبل في حجب يسبح الله فيه غير ملتزم كل حجاب الأخا ما البر في الحقوب فيه لطاعة مولانا بلا سأم وكلها هدتات بها اليهوس به آتي بترتيبها في حسن منتظم. ñun kadday Serigne Moustapha dafa nekk nit ko nga xamante ni moom moo tax ñu xam suñu ay valeur moom moo tax tamit liñ bëgg a incarner ñu incarner ko moom moo tax tamit suñu démb li nga xamante ni dañ koo def lépp ñu wees ko ba lépp loo nga xamante ni mooy suñu kanam ñu jàmmaarloo moom liggéey moom ndaxte lépp lu bon li nga lu ñu daan def moom moo tax ni ñu mel tey ñu mel na ko tey ndaxte bu dul woon moom kon ñu fi nekk ñi ñëpp xanaa kon sax sànku nañ. فحلة المنة من حبلها عزم ورحمة وسعادة لمستلم كرامة بعدها في العدل منزلة
فيها تمام لذا ترتيب فاحتكمي وخاتع الأبهر يا قلبها سبح الجميع من نظرة والحب والرحم فخذرة المنة ومعرفة سفاعة وهدى الجود ومن الحكم suñu cofee si moom ak suñu yëkk-yëkk ruux bi nga xamante ni moo nekk ci moom looloo tax amuñu saga si moom mais moom tamit amul saga si ñun ndaxte moom amul kenn ku dul Kaday moo tax ñun ñu jël lépp wékk ko si moom. bi ma nekkee xale am na yoo nga xamante ni dama ko sañoon di def mais instant bii nii am na loo nga xamante ni man jomb naa koo def si en tant que Kaday en tant que njabootu Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy ndaxte moom boo ko gisee ni mu yare Kadayam ak tamit ni mu yaree njabootam boo ko gisee nga xool wala nga xool njabootam muy dox nga xam ni kii njabootu Serigne Moustapha Pire la moo tax ñun boo xoolee bu njëkk ak instant bi nga xool ne di nga xam ne wuute na torop lillahi nuurun yakunu llaahu mudiyahu abal wara tahiran fi tahiri siyami wa kana sisun wasi yal asi muntahilan من هيرة الكرم للهيرة الكرم حتى انتهى بسمو سلنور منفعلا لعادة الغرب فيه الجلة النزم وغير سيس فما تأتيه منفردا هو تكريما غير مزدغم am kay ñaanal gudd fan mu yàgg suñu kanam yàlla may ko wér ak wérle yàlla may ko lépp loo nga xamante ne ndax moom lañ am fii ak suñu capitaine amuñu keneen ku dul moom Kaday yëpp buñ tëddee moom la ñuy ñaanal buñ toogee tamit seen xel bopp moo ngi ci moom instant bi sax dañoo yàkkamti pour ñu dem teetu ba ndaxte dañ koo nam kon tamit ñu ngi koy ñaanal lépp loo nga xamante ni moom mu ngi koy wut أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تهدي حوائجنا يا واسع الرحم أتمم لنا نورنا واغفر جرائمنا تهدي حوائجنا يا واسع الرحم xam naa bu dee sama kàddu yu mujj maa ngi ñaax bépp Kaday bu fi nekk di ñaax bépp Moustarchid boo nga xamante ne mu ngi nekk ci keppaaru kilifa gi muy Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy ak jamono ji nga xamante ne suñu capitaine la ñu booleel ñu topp si ginnaawam te jëfe ndigal bàyyi tere comme que dañ ne suñu capitaine rapidité lay daw te tamit moom tamit du baale du pardonné kon ñun tamit ñun Kaday yi nga xamante ne ñun ñoo fi nekk waroon nañoo def le tout boo nga xamante ne bu nekkee ci kanam bu jéggee benn pas balaa muy jéggee beneen pas ñu ni nekk si ginnaaw ba du ñu raw comme que suñu kilifa dañ ni raw nañ te boole na ko nga xamante ni macha allah kon tamit dañuy def le tout ñun ñëpp ñun Kaday fi nekk ak ñëpp ñu def le tout ngi topp ci ginnaawam pour que moom tamit mu bañ ñoo raw. Cheikh Moustapha gàcci ngalaama liggéey nga l'islam jaarama yàlla na la yàlla fay si loolo Cheikh Moustapha gàcci ngalaama liggéey nga l'islam jaarama yàlla na la yàlla fay si loolo Cheikh Moustapha gàcci ngalaama liggéey nga l'islam jaarama yàlla na la yàlla fay si loolo ñi xoolu ñu ngi naan jaarama ñi xelu ñu ngi naan jaarama yàlla na la yàlla fay si loolo Cheikh Moustapha gàcci ngalaama liggéey nga l'islam jaarama yàlla na la yàlla fay si loolo nee nan jaarama naari nee nan jaarama yàlla na la yàlla fay si loolo Cheikh Moustapha gàcci ngalaama liggéey nga l'islam jaarama yàlla na la yàlla fay si loolo Cheikh Moustapha gàcci ngalaama liggéey nga l'islam jaarama
yàlla na la